koo yàq. màggal gi kenn ku yàlla bind ku ko mën a yàq amul. Sëriñ Tuubaa moo woote ngir nu santale ko yàlla. Sëriñ Saaliw nag daan na wax ne nañu sant yàlla ci sunna te bañ koo def ci am po. mooy joxe ñam yu neex bernde, mooy jàng alquran, jàng xasaayid, mooy waxtaane li nga xam ne moom la yàlla defal Sëriñ Tuubaa. waxuñu ay fodde, waxuñu andi fii ay taasukat, waxuñu andi fi ay bongomaan, waxuñu andi fi ay snapper ngeen dajaloo di fo di wax di tagg seeni maam, te yéen seeni maam yooyu ngeen di tagg xam ngeen ne màggalu Sëriñ Tuubaa bii duñ ci dara. te ay kilifa ñoo ko def. ñi nga xam ne nag ñoo def pomoomu ñun danañu ko won comité d'organisation bi, dinañu ko won Cheikh Bass Abdou Khadir, dinañu ko won ñi nga xam ne ñoo yor communication màggal gi, te incha allahu wax lii dana àgg ci xalif général des mourides, ndax ñii kat dañuy fo bëgg yàq deru yoonu murid. ay snap yoo xam ne ay millions de personnes ñoo koy seetaan, ñu dajale ci mbooloo moo xam ne dara benn baat alhamdulillahi rabbil alamin sax kenn ci ñoom waxu ko, kenn ci ñoom waxul Sëñ Tuubaa. ñuy yebbi di taasu di tëgg di fecc di wane loo xam ne ku yàlla tax a jóg ak Sëriñ Tuubaa doo ko def.